ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou Mbacké xalif général kulu murit Serigne Abo Mouhamed xalifatul Cheikh Mouhamadoul Mamoun mooy ànd ak njabootug maam Cheikh Anta Mbacké gépp ak njabootug maam Serigne Afia Mbacké naka noonu képp ku sëtoo ci maam Anta Ndiaye di jottali ay cantam ak ngërëmam mbooleem julit yi ak taalibe yi ci seen taxawaay bu rafet ak teewaay bu kawe njort ci ubbiteg jumaa yi Daaru Salaam gi Serigne Abo Mouhamed dellu nag di àndaat nag ak njaboot yépp di fàttali mbokki julit yi mbokki taalibe yi bis bu mag bis bu rëy bis bu lislaam amee ndam lu mag di bis bi Serigne Touba dellu see ci liggéeyub géej gi ëndaale sëriñ Caam bu mag bi tànn këram gi gën a mag ci këram muy Daaru Salaam wàcce fa sëriñ ca boobee fekk fa it taalibeem bu mag ba xaritam mbokk ma Cheikh Sidil Mokhtar maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mu ganale ko it ganale gu rëy ganale gu taarix dul fàtte bu mukk sëriñ Abo di ànd nag ak mbooleem njaboot gi di ci woo mbokki julit yépp mbokki taalibe yi ak sunu mbokki bopp yi nu bokkal sëriñ Touba di ci woo mbooleem këri diine yu Sénégal naka noonu autorité yu Sénégal di ci jiital son excellence monsieur Macky Sall président de la République màggal gi juróom-ñetti fan ci weeru juin 2023 lay doon dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci diggi tabaski ñu fas ko yéene amale nañ ko daan defee ak njàngum kaamil yu ñu doon gàttandoo bëccëg gi di ko tàmbali dimanche ñeenti fan ci weeru juin 2023 ñu ngi ci woo mbooleem daaray alxuraanul karim yi dimanche ñeenti fan ci weeru juin ci guddi ga dinañ amal waxtaan wu am solo ca kër Cheikh Mouhamadoul Mamoun jëm ci taxawaayub Serigne Touba ci bennale julit yi